Guelongal TV. asalaamaaleykum mbokk yi Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala di ku yàlla baaxee lool ci wàllum ñaan yore secret bu yéeme sax ci basmala waa jaaro bii nag mu ne ma lii mooy jaaro bi nga xam ni bayre la kaaraange la lépp a ngi ci biir ma ne ko waaw Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala lépp lu jëm ci wàllum këyit nag tukki dem dikk mu ne ma maa ci aay lépp lu jëm ci wàllum listixaar dawal léegi seet Serigne Mame Khadim suñ borom baaxee na ko ci secret bu doy waar ñi nga xam ne ay jigéen lañ te bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna ma ne ko Serigne Mame Khadim waaw li fees ci jamono ji nag te yëngal kër yi mooy garabu góor mu ni ma maaci aay lool sax képp ku yëngu ci commerce lépp lu jëm ci ndoxu siti hémorroïde asthme ana borom xelu naqar yi lépp lu jëm ci kiis eczéma estomac ba ci tension daw leen ngeen seeti Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala ngir jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci écran bi ngeen daw seeti Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala mu saafara leen seeni jàngoro. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi benn soxnaa ngi ni boo xam ni dafa nekk ku jàmbaare lool ci am njàngam nga xam ni compo bu mu def wala devoir bu mu def rek da ci am ay moyens yu baax waaye yaayam dafa nekk koo xam ni dara yitteelu ko ci lu jëm ci lu baax du julli du def dara loo xam ni lu baax la te it dara waru ko lu dul ay àndandoo yoo xam ni dañuy dajaloo di waxtaan ay waxtaan yu neex ak di jëw di dugg ci lu seen yoon nekkul di génn di def ay sorties di dem ak ñëw maanaam ñoom daal dara lu baax yitteelu leen moom yaay ndaw si ak àndandoom yooyu. benn bis ndaw si daal di dem ci école ba daal di jàngi kenn ci responsable yi nga xam ni ñoo jiite école bi daal di gis ndaw si woo ko ni ko yow day fan yi gis naa ni sa moyen yi nga daan am dafa wàññeeku lool. te yow da ngaa jàmbaare lool lan moo waral note yi nga daan am amatoo ko waaye ndaw si taxaw rek nanguwu kaa tontu ba ci yàgg ndaw si commencé di jooy metti waaye nag mu continuer di ko ci sonal lool di ko laaj ba ndaw si demee ba sonn nag ndaw si daan ni ko man de sama sofooru baay bi nga xam ni moom la ma sama baay booleel ngir mu di ma jël si di ma indi ci école bi may jàng si ak di ma yóbbuwaat ca kër ga. dafa nekk koo xam ni dafa doy waar lool ndax léeg-léeg bu may indi ci école bi wala bu may delloo dafay jàdd ak man ci oto bi foo xam ni fu wéet la foo xam ni kenn nekk fa ngir di ma làmbatu ak di ma def yu kenn xamul. daal ni ko te ba mu ma ko njëkkee def ba ma ko waxee sama yaay daf ni ma bul ko wax sa papa benn yoon. bàyyil noonu rek ndax boo ko waxee sa papa. fi mu toll nii dafay dàq chauffeur bi te chauffeur bi moom ci moom laa mën a amee occasion di génn saa yu ma neexee. bi mu waxee loolu responsable bi nga xam ni ci école bi la nekk daal di jël téléphone am daal di woo yaay ndaw si. bi mu woowee yaay ndaw si di ko expliquer yaay ndaw si ni ko sama doom jooju daal gàcceel na ma. ndax dañoo soxla genre gu mel ni xeeti chauffeur bii. yaay ndaw si ba tey muy wax ak. ku jigéen kii nga xam ni responsable la ci école bi dal ni ko te it bul woo bàyyam benn yoon ngir di ko wax ndax boo ko waxee de dana ko dàq te bu boobaa dootuñu am occasion ngir di génn ci waxtu yu ñu neexee ak saa yu ñu neexee. waaye ba tey taxul soxna su jigéen si nga xam ni moom responsable la ci école bi bàyyi benn yoon dafa daal di jëlaat téléphone am fa saase daal di woo papay ndaw si ngir expliquer ko histoire bi ni mu demee. papay ndaw si bi ko soxna si waxee mu daal ci mer lool daal di dem fa saase dem dàq waaja nga xam ni moo nekkoon chauffeur ba. daal di koy delloo fa nga xam ni fa la ko jëlee woon. léegi nag mu daal dem ci yaay ndaw si di ko yedd ak di ko xamal ni lii nga def de baaxul tey baaxul suba te xaw ma lu tax nga def ko waaye waajur warul taxawee nii ci ak njabootam. daal di koy yedd xamalaat ko moom mooy kan ba yaay ndaw si daal di commencé réccu li mu doon def lépp. mu daal di tuub commencé baax ak di julli nga xam ni àndandoo yu bon yam amoon yëpp da leen a mujjee bàyyi. moom yaay ndaw si daal di dem utiwaat yeneen àndandoo yoo xam ni ñu baax lañ lool ñoo xam ni lu baax rek moo leen ñor. Guelongal TV.